asalaamaaleykum wa rahmatullah waa Codice de la Strada léegi nag ñu jàll ci beneen patente bi nga xamante ni mooy patente di categoria A te ñu koy woowe A senza limiti o A0. waaw patente A la tudd. xam nga dañoo njëkk a def AM mooy bi gën a tuuti moom bi nga xamante ni ki koy def war naa ma am almeno 14 ans. bu nee ba am 16 ans mën a dem wuti A1. bu nee ba am 18 ans mën a wuti A2. léegi bii ñu war a def ni mooy A patente A te ñu koy woowee tamit A3 bu la neexee mu ne la patente A senza limite A3 valida in tutti i paesi dell'Unione Europea mooy patente boo xam ni pays européens yëpp boo koy xase ba yor ci benn rek mën nga ko dawal ci ñi bokk ci Union européenne yëpp. mu ne daf lay permettre nga dawal motocicli boo xamante ni di qualsiasi tipo bu mën a doon macchine agricole boo xamante ni superarewul limite di massa di sarguma motoveicoli vitesse am bu mu ëpp 40 km/h. du ma dugg ci détails yi tamit pour bañ a guddal vidéo bi. patente di catégorie A daf lay permettre nga dawal véhicule yi nga xam ne mën na leen dawale patente A A2 AM comme yi ñu jàngoon A1 A2 ak AM. pour conseguire la patente A con accesso diretto ki nga xam ne mën na ko wuti directement sans mu jaar fenn ki a computer il 24esimo anno di età ki nga xam ne am na 24 ans mën naa tëb dem wuti patente A sans mu jaar ci ay AM ak A2 yooyu boo xasee ba am 24 ans mën ngaa tëb rek dem wuti ko. mu ne il limite di età può scendere a 20 anni a patto di essere titolare di patente A2 da almeno 2 anni. mu ne bu fekkente ni nag ba nga amee 18 ans da nga am patente patente A2 boo amee 20 ans mën ngaa dem wuti patente A directement. moo tax mu ne limite de état bi comme au lieu de 24 ans bu fekkonte ne yow ci 2 ans yi passé amoon nga patente A2 mën ngaa dem wuti patente A kon loolu la ñuy woowee accesso graduale mooy amoon nga benn da nga bëgg bu ko féete kaw. mu ne consente il trasporto di un passeggero moom permettre na nga dawal nga transporter ak passager se sulla carta di circolazione del veicolo indicata tale possibilità bu fekkente ni ci libretto véhicule bi nga yor bind nañ ci ni mën ngaa yóbbaale nit. moom tamit ay demande ma ngi nii demande vere yi lañuy expliquer ci des dañ koy bàyyi noonu. bu njëkk bi con la patente di categoria A si possono condurre tutti i motocicli con o senza carrozzetta è vero patente A boo ko amee mën ngaa dawal motocicli yëpp moo xam bu am carrozzetta la wala bu ko amul. carrozzetta neew naa leen ni am na moto yoo xamante ni dafay am xeetu moto su ndaw ci pegg bi dañuy taxaloo loolu moo tudd carrozzetta boo ko bindee ci Google bi da nga ko gis boo bindee motociclo con carrozzetta. beneen bi mooy con la patente di categoria A si possono condurre tutti i tricicli a motore boo amee patente A mën ngaa dawal tricicli a motore yëpp ma solo se il conducente ha almeno 21 anni mu fekkente ni rek chauffeur bi borom patente A bi am na 21 ans. xam nga nee nañ bu fekkente ni mosoo am patente bëgg am patente A mën ngaa tëb ami ko mais nag day fekk nga am 24 ans mais bu fekkonte ni ba nga am 18 ans da nga am patente A2 boo amee 20 ans nga xam ne A2 bi am na 2 ans mën ngaa dem wuti patente A mais nag pour nga mën a dawal triciclo a motore yëpp nag faw nga am 21 ans waaw loolu mooy condition yi. la patente di categoria A patente A ci boppam abilita a guidare i motocicli di cilindrata superiore a 50 centimetri cubici mu ne daf lay permettre nga dawal motocicli yi nga xam ne seeni cilindrata ëpp na 50 centimetri cube anche si sviluppano una velocità superiore a 45 km/h même bu fekkente ni sax danañ daw vitesse boo xam ne ëpp na 45 km/h garaawul. beneen bi dafa ne la patente di categoria A può essere conseguita con accesso diretto mu ne patente di categoria A mën nga ko wuti directement da chi non è già titolare di patente A2 ci ki nga xam ne amagul patente A2 ci 2 ans yi moom solo si a compiuto 24 anni di età bu fekkee am na 24 ans yow boo amee 24 ans moom mën ngaa dem defi A direct mais bu fekkente ni amoo ko 24 ans te bëgg patente A te amoon patente A2 ci 2 ans yi passé moom mënoo ko am. beneen bi ci toppaat dafa wax ni la patente di categoria A può essere conseguita a 20 anni di età patente A boo amee 20 ans mën nga ko dem wuti kon accesso graduale loolu la ñuy woowee accesso graduale mooy yow mi nga xamante ni ci 2 ans yi amoon nga patente A2 bëgg bu ko féete kaw bu ko ëpp grade
boo amee 20 ans ginnaaw ba nga amee patente A doué ci 2 ans yi passé mën ngaa dem wuti patente A. beneen bi dafa wax ni la patente di categoria A abilita anche alla guida dei veicoli che si possono condurre con le patenti A1 A2 AM moom da lay permettre nga dawal véhicule yi nga xamante ni mën nañ leen dawalee patente A1 A2 ak AM. gis nga looy gën a avancé di gën a mën a dawal yi passé kon patente yi ni ñu tegaloo AM moo jiitu moo gën a suufee, A2 moo ci topp, A1 moo ci topp, A moom mooy patente bi nga xam ne mën nañ ko woowee A, mën nañ ko woowee A3 mooy bi gën a féete kaw. Con la patente di categoria A nag si possono condurre anche i tricicli di potenza superiore à 15 kW. boo yore patente A mën ngaa dawal tricicli yi nga xam ne seeni puissance ëpp na 15 kW, ma solo se il conducente ha almeno 21 anni di età. mu ne na fekk rek chauffeur borom am almeno 21 ans. yi ci des yëpp nag ay demande false lañ, boo ko gisee ci quiz yi defal falso yi ci des nii.